naaju démb du wowal bootu tey mais naaj la ñu wax waxuñu jant waaw kay la ara dunya ala nuuri duha walakin ara dunya ala nuuri lyaqin naaju démb kay naaju démb la waaye jant moom ñëw na tey kon sa xam-xam def ko jant waaye bu ko def naaj ay xëy xam-xamu démb la waaye ay xam-xam yu jëkk yooyu le xam-xam bu jëkk amul xam-xam bu mujj it amul xam-xam bu ne na mu jëriñe woon démb noonu lay mën a jëriñe tey sans dépendre ci ki koy jëriñu waaw bi ci des it bul di wékk sa xam-xam ci ki lay nettali ndax ki lay nettali bu déggul mën na la tromper bu tax nit bul ko àtte mukk mukk ci ñiy commenté rawatina bu fekkee ne kiy commenté xolam féexul waaw nit bul ko àtte mukk ci kiy commenté rawatina bu fekkee ne kiy commenté xolam féexul Ahmed Bachir Kounta benn bu télévision benn bis dafay dox nii ci pont yi mu yor ay quelques documents nii maa ngi ci sama oto ci galerie d'art boobu nekk ci pont yi ci wetu jàkka ji muy dox ba taseeg ma nag seen ma toog ci kanamu oto bi ah mu ne ma kii du Moustapha moom Bachir Kounta ma ne ko ah kay mu nuyoog man ñu nuyoonte mu ne ma gis ngeen nit ñi de moom Bachir Kounta de mu ne ma gis ngeen nit ñi de ma ne ko ci lan mu ne ma bërki démb dafa am nit ñu ñëw ci sa maam bu Njaasaan indi fa benn kaset ni ko déglu leen ko seen sët bi lim leen yekk yéen xaadir yi Bachir Kounta may wax mu ne waaye ba mu ko ko joxee am na ca mag ñu fa toog ni ko bu ko déglu ndax ñii dañuy yàq rek waaye war ngeen xam ni seen sët am na loo xam ne bu ko waxee te xam-xam laaj ko nañ ko delloo ci xam-xam te bañ ko delloo ci passion waaye war ngeen a xam ni moom mission ñëpp la fi war a défendre Bachir Kounta ma nettali nag ni ma waaye li ngeen war a xam moom Bachir Kounta mu ne ma réew mi ñaar rekk a fi ne ñiy tooñ ak ñi ñuy tooñ mu ni ma paasewul ko nag réew mi paasewul ñaar ñiy tooñe fi ne ak ñi ñuy tooñ mu ne ma yow nag yaag sa waajur Cheikh Ahmed Tijani booye boo ngeen boole seen bopp ci ñi ñuy tooñ ngeen noppalu waaw c'est très simple waaw ma ne ko moo ñu gënal nag bokk ci ñi ñuy tooñ moo ñu gënal bokk ci ñiy tooñ waaw ñii rek la demee ko defee mu samp mel ni kon nag شكوت إلى وكيع سوء فهمي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال لي بأن العلم نور ونور الله لا يعطى لعاصي xale ba dafa jàng lu ne te bu demee nettali li mu jàng rek ñu ne ko da nga juum te jàng na lu ne ba ne bay fu mu nettali ñu ne ko da nga juum mu dem fekk prêtre benn prêtre ni ko waa man jàng naa lu ne diplôme bu ne am naa ko mais lu ma wax nit ñi rek ñu ni ma lu tax mu ne ko am na lu ñëwul mu ne ko xam-xam du njàng xam-xam leer la
yàlla koy def ci nit mi am na loo xam ne bu fa jiitoo leer ga du ñëw te mooy lu yàlla tëral nga tebbi ku def lu yàlla tëral nga tebbi doo am xam-xamu leer moo tax loo nettali ñu ne moo tax kon dafa am loo xam ni moo war a jiitu waaye bu leer ga ñëwee nag man nga bañ a fekke waxtaan te ka fekke waxtaan wa nga wax ko ca lu mu xamul moo tax rubba waarin huwa ablagu min saamiin waaw moo tax kon liñ leen waxoon ci ni naxwul fikr asdaq min naxwi lisaan nag baatu grammaire ñu naan la grammaire nga jàng lii jàng laa nga conjuguer nii verbe bi defee nii phrase bi nee na jàng nooy conjuguer phrase dafa am lu ko gën di farata mooy nooy sellale sa bopp ba sa xalaat du génn jàdd waaw parce que xam nga nit ñi dañuy jaawale xam-xam faar la waaye du bët xam-xam faar la comme faaru oto ay du bët na oto am faar te borom chauffeur bi du gis luy xew ba kook na oto bi am faar leer lool te chauffeur bi du gis day dóor oto bi ci dara te xam-xam faar la mais du bët kon yow mi muy leeralal bu fekkul ngay gis ni oto bi dale ci leneen yow it noonu ngay dale ci leneen moo tax kon xamal ki lay jox kan la baatu axadna ilmana an ilxayi alladi la yamut xale ba dafa jóge ci école ba ñëw fekk benn mag di discuter ak mag bi lu mag mi wax mu weddi déedéet parce que diw nee na nangam boroom xam-xam bu ko nee boroom xam-xam mu ni ko kooku anamu mag mi gis nga au lieu muy dellu ci axkam yi ndax xam ne ni kii dafa déggul boroom xam-xam sangam waxewu ko noonu mu ni ko ana boroom xam-xam boobu mu ni ko dee na mu reer ni patte rek bu ñu demaatee ba ci biir discussion bi xale bi ni ko déedéet boroom xam-xam sangam waxewu ko noonu tuddaat keneen mu ni ko ana kooka mu ni ko dee na mu ni ko yaa xëy man nag ki may jàngal deewagul te du dee abadan axadtum ilmakum an ulamai rusum mayitan an mayit wa axadna ilmana an ilxayi alladi la yamut jamono dem ba jox ko dëgg waaw loo tax rekk ñu ca bari mu ni nag buñ leen orienté wul ci yenn yi jaratul ñuy sonn ci ñoom ci école yi kese dem na ci ba keroog bi ma laajee turandoom ana Tijaan parce que moom ana Tijaan rek lay wax ma ne ko mu nga fa fan yi sax dañ ko bëgg a changer l'école yóbbu ko ci benn école boo xam ni école américaine la mu ne nañ leen surveiller de nañ leen surveiller de mu ne ndax léegi école yi jàngaleetuñu ci kese surtout les américains seen école yëpp mission la am
te élève bu ñu am dinañ def enquête ci yow ba xam ban famille nga bokk cible la wax na dëgg xam nañ ci lu bare na mu amee woon ci école des fils de chef idée bi jóge wu fi méthode bi la ñu changé yoo xam ni dañ leen di cibler pour def ci ñoom lu tax ñooy njëkk a weddi la ñu bokk te yooyu ñu war ci bàyyi xel ba léegi jóge wu fi waaw looluy tax bu ñu tuddee yi daan xew ndax bu jukkoon ci daara li nit daan tiitaroo muy jàng naa ci sëriñ diw jàng naa ci sëriñ diw ma jàngal maqamatul xariri sëriñ diw moo ma jàngal risala sëriñ diw moo ma jàngal ajrum sëriñ diw moo ma jàngal shuara u sit di ko lim bu jëkkoon loolu la nit daan tiitaroo di lim sëriñ si mais gis nga bii jamono bu fekkoon ni loolu it bu jëkk dafa nekk tiitar bii jamono xewwi na di lim rekk ku ne jàng naa ci diw jàngal na ma diw jàngal na ma waaw bi nga pare yaay kan moo tax li benn boroom xam-xam wax ni boo dajeek benn nit bu yàlla ubbi te nga jële ci moom lu mu tuuti tuuti juróom-ñaari bind yoo wattu te dégg ko bul toppatooti ndax mu ngay dundam déet c'est tellement important bu la yàlla wërsëgale nga daje koo xam ne jële nga ci moom lu mu bon bon juróom-ñaari bind yoo wattu te dégg ko mu amal la njariñ bul toppatooti ndax mu ngay dundam déet waxin la ce qui veut dire que même bu dee deewul pour yow ndax bàyyi na la ak lu la dundal kon que nit ki jàngal nga jànge lu bari ci moom tege la téere yi naan li yëpp jàng naa ko amul sens li nga jàng lu mu tuuti tuuti koo toogal mu yëg ko ci yow boobu moo gën di farata bi ci des itam dafa am benn rabbin juif la journaliste la ma di ko suivre ci fan yu lu passé mu wax bu am solo te ku ne war ci bàyyi xel mais rawatina ñi ñoo tuddee journaliste mu ni lu tax bu ñu la tuumaalee ba indi la ci kanamu procureur pour mu interroger la ndax mën a jële ci yow lum la inculpé lu tax la plupart boo fa nekkee yow rekk muy wax ak yow da nga naan je ne parle qu'en présence de mon avocat duma wax te sama avocat ñëwul waaw parce que mawqif xarij nga nekk boo xam ne benn baat mën nga ci juum rekk dem kaso même boo deful dara kon nag ndegam ci kanamu procureur ngay toog parce que dañu la tuumaan te bu ñu la waxee nga ni je ne parle qu'en présence de mon avocat mu ne kon kan jaam bu ne war nga jàpp ci sa kanamu borom ne accusé nga
bala ngaa wax war ngaa wut ko la assister waxin la parce que koo xam ni d'accord yow am nga loo wattu waaye am na ñoo gisul ñu nekk ak yow ñu am ñoom it leneen lu ñuy wattu te mooy alkiraamul kaatibuun yaalamuuna ma tafaaluun yaa ngi am looy wattu di wax lu la neex mais am na ku dëkk ak yow moom it di am lu muy wattu ci yow te yëgoo ko te la muy wax nag di ko yóbbu yàlla du ca dindi dara waaw du ca dindi dara parce que sañul fen ki dëkk ak yow te gisuloo ko te muy toppatoo sa mbir yépp di bind rapport di ko yóbbu la mu bind yàlla du ca dindi dara parce que du fen la yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun yem ca looloy tax nag kon lu nit di wax na jël yàlla comme seede mooy baatu qu'en présence de mon avocat boobu nay jël yàlla comme seede waaw même bu nit ñi interpréter waxam na jël yàlla comme seede parce que bésay ñëw ku ko weddi woon di nga gis réalité bi moo tax nag ci wàllu conclusion xente woo njàng du farata xente woo njàng du farata xente woo dégg mooy farata mu xaw nuru li Umar ibn al-Khattab waxoon ana laa axmil hamma al-ijaaba wa innama axmil hamma ad-duaa ok dañ ko laaj mu ni duma xentewoo ñaan gu nangu maanaam ñu nangu ñaan gi duma ko xentewoo li may xentewoo mooy charte yi may dajale ci sama bopp ba bu ma ñaanee yàlla mu rus ma gàntal charte yooya lay xentewoo waaye foofu it la nit du xentewoo njàng nit day xentewoo dégg waaw wa inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalb aw alqa sama wa huwa shahid waaw loolu mooy tax nag kon njàng yi da ngeen koy delloo ci yooyu d'abord ci yatlu alayhim ayaati te mooy boo waxee ak nit ki wax ko waxu yàlla ba nga wax ko waxu yonent ba nga wax ko waxu kilifa di fa ko wax maanaam waxin la ci benn bis benn façon bu Mansour Sarr bii nettalee mu reelu ni te am solo nee na benn nit dafa dugg ci train jëm côté Njàmbur songu waa ji di xeex ak moom ba ñu àtte leen ñu laajee mag mi nag lu tax nga xeex ak moom
mu ni li mu nettali ni Maodo ko wax Maodo waxu ko ñu ni ko lu tax nga ni Maodo waxu ko mu ni ko yow la waaye fa mu jóge sell na fa waaw bu ko defee rek nag la ca des nag wàllu technique la waaye yii mooy fa du bés bu ne mu mën a fóot te pusoo ko wëññit du bés bu ne mu am lu mu ko jënde moo tax ñu daan ko wax muy sol sor te sol sor bu lëndëm nga xam ne bu tilimee du gaaw a feeñ te du gaaw a xotteeku ah comme nag ñun ndongay daara yi ñu ngi jëm si ci sunu séminaire nga dama sol sor dafa yéene jàng si أهل مكة أدرى بشعابها biir diine على عدد الأحرف الهجائية xam-xam yi ñuy jànge diine dëgg-dëgg te di ko appliquer ci péncu l'islam pour mu am njëriñ ndax bu ñu nee application bi mooy ulum aqliya yi bu dee source bi nag mooy ulum shar'iyya yi da ngeen ko war a jàngale te yooyu ala adad al xuruf al hijaaiya mais bu ma ko waxee waxuma rek adad bi noonu 28 29 yi ëpp na ko waaw buñ ne al alif ngeen jàngale ilmul alfaad jàngale ulumul amthal jàngale ilmul usul muy ñetti xam-xam yu bokkul ci alif rek buñ nee ba ngeen jàngale ilmul bayan ilmul badia ak ilmul balaaga muy ñetti xam-xam ci ba bu fekkee ni dañu ni ta ngeen jàngale ilmu tajwid jàngale ulumu tilawa jàngale ulumu tafsir jàngale ulumu ta'wil jàngale ilmu tawxid muy juróomi xam-xam yu bokk bu ñu nee jiim ngeen jàngale li ñoo tuddee ilmul jadal mooy li ñoo tuddee la contestation dañ ko war a jàng naka la ñuy contester ci cadre diine ak ci cadre alquran dañ ko war a jàng il faut que ngeen jàngale ko ngeen fa pare nag ngeen jàngale ulumul jihad jihad fan la nekkee farata ak naka la war a demee ak fuñ koy jaar parce que du ko yor jaasi rek dem jihaati dañ la war a pare nga aussi fekk nga am loo xam ne moom nga war a jiital bu dee xaa nga jàngale ilmul hadith jóge sa nag soo koy jàng nag ilmul xarakaat ñaar yëpp
bu dee xarakaat yi dellu ci qawaid lugawiya yi mooy ponctuation yeeg ya ca aju ak accent yeeg ya ca aju bu dee ulumul xarakaat nag moo di nan la ñuy def ba def mbooloowu diine ak lan moo war a nekk vocation mbooloo diine mooy mouvement islamique yi ndax du ko jóg rek daal di dem nag ñaan récépissé rek def xaraka islamiya islam adopté na la déedéet dafa am fu mu war a jaar gouvernement mën na la adopté te alquran du la adopté waaw dañ koy jàng bu dee xaa ngeen jàng ilmul xat mooy calligraphie waaw wàllu écriture bokk bu ngeen fa jógee jàng ilmul xitaaba bu ngeen fa jógee jàng ilmul xabar wàllu journalisme sax war ngeen ko jàng yépp ci biir alquran waaw bu dee daal nag ngeen jàng ilmu du'a ñaan xam-xam la naka ngay def ba ñaan yàlla nangu ñaan gi xam-xam la bu ngeen ko amul ci téere yi ñu defal leen ci formation ci wàllu tariq waaw bu dee daal moom itam ulumu dikr foog ngeen jàng ko yëpp ci alquran yëpp ñëw na ci bu dee ra ngeen jàng ulumu rasm ak ulumu rumuz rumuz yi mooy indi alif laam miim lu tax yaasiin lu tax kaaf haa yaa ayn saad lu tax rumuz yooyu foog nga jàng ko waaw waaw bi des mooy ulumu riwaaya yëpp nga jàng ko bu zaa yi ñëwee nga jàng ulumu zamani wal makani wal awqat ngeen war ko jàng siin ngeen jàng ulumu sunna shiin ngeen jàng ulumu sharia ak ilmu shuruti wa sijillaat ak ulumu shara yëpp bi ngeen war ko jàng bu dee saat ngeen jàng ilmu sawt nooy def ba boo waree wax sa ton war a servir ton bi rek servir waxatuma la ak baat bi donc koy jàng ilmu suura naka ngay maîtriser ba boo melalee nit dara mu mel ni fekke na ko ak ilmu sarf xam lu ne noo koy conjuguer bu dee ci verbe nga xam noo koy conjuguer bu dee ci xalaat nga xam noo koy conjuguer bi ci des ak daad ilmu dawabit waaw nga xam lu ci ne ci sharia ci xaqiqa ak ulum yi ci des yépp bu ci ne fan nga ci war a tàmbalee ak fan nga ci war a yem ak foo ko war a jaar parce que dañu wax ni le savoir c'est comme un véhicule où il y a deux pédales l'un pour accélérer et l'autre pour freiner donc noonu la demee ni mu la wóoree ni ñaari pédale ñoo nekk ci oto bi bii boo bësee oto bi dem bii boo bësee oto bi taxaw xam-xam bu mu mën a doon ak loo dugg war naa am ñaari pédale yu mel noonu bi ngay laal mu yóbbu la ak bi nga xam ne bu àdduna na naree tukki nga laal ko mu téye la kooku ulumu dawabit ñoo koy def nga jàng ilmu tibbi nabi médecine d'accord médecin yaa ngi fi généraliste yaa ngi fi et tout mais ci jullit war na di ca boole di jàng médecine yonent bi ndax ca yàlla la jóge moom lañ leen doon jox yenn nat yu ñàkk fayda astaghfirullah yenn yu tuuti tuutaan yooyu ca Kaffrine ëpp na loolu mu ngi fi du fi jóge mais bis buñ ca yeggee mu laaj ko ñu jox leen ko waaw ak ijaazaat yi mu àndal parce que day ànd ak ijaaza waaw nga defee yooyu yëpp nag nga xam bu ci nekk ndax cardiologue ngay nekk wala da ngay nekk ophtalmologiste ngay doon wala waaw ba ci ilmu tashrixil mawta boo bëggee nekk médecin légiste te mooy ñi nga xam ne bu ñu reyee nit ci wàllu criminologie bu ñu reyee nit dañu bëgg a xam rey bi nu mu demee fañ koy yóbbu ca ñu tàggat yaram mi lu ne ñu seet ko ba génn ci rapport ni lii la te du deñ
dañ koy jàng mooy indi suuratul baqara inna allaha ya'murukum an tadbahu baqaratan moom foofu la ko jaar waaw la vache surat la vache mooy indi wàllu médecine ci wàllu ñiy def criminologie waaw ñu nekk ay médecin légiste suuratul baqara moo ci njëkk a ñëw war ngeen ko jàng ku ñu rey rek nga mën ko tiim fexe ba xam moom bu la neexee sax mu wax la ki ko rey mu ngi fii looy def la rek boo defee kay fii bi ci boppam boo noppee rek mu ñëw boo ko nekku la rey mun la diw am na ko bokk ci waa dig laaj na ma ko direction des investigations criminelles keroog bi may def sama interrogatoire ca dig moom looloo ko jëkkoon yitte ndax suuratul baqara ndax loolu mën naa am ba tey ma ne ko mu ngi fi jógu fi mu ne ma waaw nu nit di def ba am ko ma ne ko yéen ma ne ko di nga arrêté nit bëgg koo tëj ci lu dul yoon ba noppi nan ko jox ma suuratul baqara koy mënul nekk mukk bàyyi leen ko ñun rek waaw moo tax yi ngay wax yëpp am na foo koy teg du da ngay tëb rek di ko wax bi ma wax ay affaire u maître Sèye yëpp lu ca ne booba damaa yaa ngi ak ñun mystiquement et médicalement waaw bu dee xarfu da ilmu darfiyat waaw sànn yëpp nga jàng ko xam lu ci nekk ci contexte yi muy ñëwee waaw contexte bu ci ne ban interprétation lañ koy jox yooyu yëpp nga jàng ko bu dee ayin nga jàng ilmul arud dañuy defee poésie yeeg yëpp ndeysaan waaw bu dee alxayn nga jàng ilmu garaib al quran ak ilmu garaib al hadith waaw yooyu yëpp da nga ko war a jàng waaw bu dee faa nga jàng ilmul fiq jàng ilmul faraid jàng ilmul fahrasa ñett yëpp da nga ko war a jàng pour xam lan la bu dee qaaf nga jàng ilmul qawafi ci biir arud la bokk waaye dafa am beneen matière am it ilmul qiyaas am ilmul qiraat am ilmul qawanin bu ci ne da nga ko war a jàng bu dee kaaf nga jàng ilmul kalaam waaw xam wax nu wax war a dëggoo nu wax war a génne nu wax war a jariñe dañ la koy jàngal laam nga jàng ulumul lisaan jàng it ilmul luga waaw te day leen seet ci baat yi de di ngeen gis foo xam ni baat bi pluriel lay doon ak foo xam ni baat bi singulier lay doon am na foo xam ne ulum lay wax am foo xam ne ilm lay wax parce que ay yu bari lay doon waaw bu dee miim nga jàng ilmul maani jàng ilmul munadara jàng ilmul muhadara yëpp da ngeen ko war a jàng waaw ak ilmul mustalahat bu dee nuun nga jàng ilmu naasixi wal mansuux jàng ilmu naxwu jàng ilmu naqsh waaw bu dee haa nga jàng ilmul handasa parce que ilmul handasa boobu moo lay may nga am teewlu goo xam ne boo lalee sa sajaada te jubloowul ak kaaba ga nga yëg ko moo tax boo gisee jumaa ju jubluwul xibla sax di nga ko xam moo tax handasa ci wàllu mutasawwifiin yi bokkul ak handasa bii ñuy jàng ni bokkul ah bu dee waaw nga jàng ulumul waadi wal muxaataba ah bu dee yaa nag ñu jàngal la ilmul yawaqit wala seen góor gi doon wax ca conférence su Tiwaawan ca affaire xor ya coquillage ya ah da nga koy jàng ci la góor ñu les coureurs de jupon ngeen baal ma baat bi ci yooyu yawaqit yooyu ci la ñuy noobe jigéen
xoolal te affaire coquillage rek la ci la ñuy noobe jigéen ca aaya ba sunu borom wax ci suratu rahman ka annahunna alyaquutu walmarjaan pour wax la alquran lu nekk a ngi ci waaye doo wax kayfiye bi ndax boo ko waxee àdduna tukki mais sa soxna muy të di jéem a të bu dee intéressé na la aaya ba ci affaire coquillage yooyu le ca lañ ko tënk ka annahunna alyaquutu walmarjaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan mu nga ca waaw boo defee yooyu yëpp nag njàng yooyu du fi jóg Xalifa Mbay mii moo ma ko jàngaloon ca daara ja bu ko defee kon nag sunu daara ja dafa neexoon sànn nga ne sunu mbokk njëpp li sàmb sax daan nag te fekke dara léeg-léeg mu ñëw réew bu ko def bu defee Xalifa Mbay léeg-léeg ñu teg kaset mun ma sëñ bi gëmmal waaw da ko gëmma ci leen ma am na yoo xam ne bu ko ndong ngay def sëriñ bi waru koo gis waaw gëmmal day sànn dara ju neex waay daan na tabaarakallahu أفنيت أسباب الحياة دراسة وبلوت كل وسائل العرفان وقد انتهى كل لحل واحد من أن أطالبه بكل أماني وأنك قطبي يا أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد ولا عياني ورفع رك ngeen delloo si kon baat ba mu waxoon boobu rek mooy farate bi waxoon ni le pire ennemi de l'homme c'est l'ignorance mais l'ignorance ce n'est pas forcément une absence de culture mais les éléments d'une culture dont on ne se sert plus est aussi un signe inquiétant de l'ignorance xam-xam boo ko yoree te xam-xam ba mënu laa jariñ yak jaahil yéen a yem te baat ba mu waxoon ni nag bokk na ci ñàkk fayda yore teen ci sa biir kër ba noppi di mar waaw fayda bi ko yéesati mooy réere ci kër goo xam ni mooy markazul fuhumi wal maani am na koo xam ne ku muy sa kilifa réere waratu la nag ñu yokk góorgóorlu yi yal na yàlla barkeel séminaire bi yàlla na yàlla def ci fatxu yal na yàlla ubbi seen xol ubbi seen xel te leeral seen ruux yal na yàlla jox leen leer yi mu daan jox ñu baax ñi ba seen yépp barkeel yal na yàlla defal leen tawfiq ba axiru daawaakum naka an alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant waa commission de l'enseignement et de l'orientation islamique ngeen bàyyi xel fexe bay ràññetle baatu irshad ak baatu tawjih ndax ñaar yëpp orientation lay firi waaye bokkuñu tawjih ak irshad waaw bokkul tawjih dafa matériel c'est théorique moo tax kooku ci méthode yeeg appareil yeeg yooyu ca la tawjih jëm waaye irshad nag moo jëm ci defar jikko nit orientation boobu moo ëpp doole ata yooyu ngeen koy ràññetle tawjihaat yi ak irshadaat yi bokkul waaw boo ko defee rek tabarkal la ngeen taxaw seen kilifa yëg na yépp document yi ngeen ma jëkk jox sax moom laa ko jox
pour mu xool parce que seen yëpp daf koy seet ba ci ni ngeen bindee texte bi sax da koy seet léeg-léeg ma ñëw vraiment xale yi seen texte bi phrase bi wax leen phrase bi léeg-léeg ñu waxee woon ko nii moo gën yëpp en détail daf koy xool waaw tax na jox naa ko yëpp tabarkalla nee na mu leen ciy ñaanal ngeen am góorgóorlu te ngeen taxaw waaw daana tabarkalla kon ñi ngeen am ñëpp ñu ngeeg yéen ci biir ak ci biti seen way jur yu tedd yi tabarkalla di bàyyi daayira yi ak yaayu daayira yi góor gi Amat Si Saar ak góor gi Momar Thiaw tabarkalla ay symbole lañ waaw tabarkalla seen yitte seen taxawaay lu ñëw ñu nga caag bàyyi yi mel ni ñoom duñu wuute dara duñu tardé dara yal na yàlla yokk seen fan te yàlla téyel leen pas-pas bi yaay yi itam la même chose yaay yoo gis ñoom itam lu bàyyi daj ñoom it ñu ngi koy daj ci seen côté bu ko defee nag la sëñ Cheikh waxoon mooy dellu si xanaa am na koo xam ne toog moo jaadu ci moom waaye teeral jaaduwul ci moom nee na waajur bu am ay doom yu la defal toog jaadu na ci yow waaye teeral jaaduwul ci yow waaw daan na ko nag ñoom nag teeraluñu waaw toog nañu nag bàyyi njaboot ji féete leen ci liggéey bi waaye lu jot nag ñu dugal seen loxo kon nag ñu ngi leen di sant yi itam wax dëgg yàlla superviseurs yi ci niveau axe yëpp ñoom it lu xew ci wàllu activité yi ñu def seen taxawaay waaye nag loolu moo tax ñu loolu lañ leen doon doyee buñ ko mënul def kon du ko jar mu mel ni itam bu ñu waxee superviseurs yi jaag si kon président yi ak présidente yi nga xam ni ñoo yore wàllu daayira bi bu ci nekk ak jom di taxawu di dimbale superviseurs yi ba ñu mën a mottali li ñu leen wax boobu it jaar nañu gërëm mu mel ni yooyu yëpp nag buñ ko boole ñu delloo ko ci responsable yi nga xam ni ñooy coordonner activité yëpp góor ak jigéen ci niveau yëpp collège des pères et des mères ak tabarkal cellule des cadets góor gaa ngi rafetlu seen daaray ngoon yi ndax nee na moom lu jëm ci xale yi rek moo ko gën saf moo tax daaray ngoon yi neex na ko lool mu nga leen ciy ñaanal yàlla ko yàlla barkeel waa cellule féminine seen njaatigee ngi fi soxna Lalla ak soxna Sata xëy na dafa am lu tax mu ñaan pour que rek na ko soxna si teewal ak ñi leen di jàppale ci wàllu googu tabarkal la waa logistique tabarkal la ñoom it ak seen wàll waa organisation waa technique waa sécurité ku ne la war yaa nga ca waa dafay gën a góorgóorlu rek gën a taxaw léegi bi ñuy ñëw ci oto bi rek mag Matar ñu ngi coordonné di seet rek pour gën a faciliter la tâche am na yu ñu xalaat léegi ci oto bi di ko wax ba ne rek dina tax liggéey bi gën a am solo surtout waa technique dina leen gën a dimbale seen liggéey gën a am solo te dootuñu ci sonn ci benn façon bi ñu ngi koy wax léegi ci oto bi ñuy ñëw tabarkal na bu ko defee moom Maxtaar kon jarul ma ci ca yaatal la ma leen daan wax rek laa leen di wax ba tey ngeen di ko ñaanal yàlla ndax li leen war yéen ñëpp danay dem moom rek mu defal leen ko kon nag yàlla ko yàlla yokk te yàlla barkeelal ko ak ku mu am tabarkal la bu ko defee ñoom ñi mu bokkal ci comité permanent bi tabarkal la Serigne Ndiaye ñoom Malick tabarkal la Bada tabarkal la ñoom délégué tabarkal la ak ñoom superviseur yi leen fay teewal moo di Mansour ak Babacar ak tabarkalla Maodo ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ni muy coordonné ak comité permanent bi di ko coordonné ak l'ensemble tabarkalla kooku it ñu sant leen ci kenn ku ci nekk ci taxawaayam ak ci yitteem waaw ñu wax ni itam bale nga ni naan ne fa mel ni séminaire bu mel ni buñ ko dee ubbi ñëw fii ci université bi di ko fi defee ci faculté bi fii c'est parce que ñi yore faculté bi ñooñu ko faciliteel
kon nag ñu ngi leen di sant tabarkalla mën naa am bu ñu ko joxul woon it dinañ am fu ñu ko defee mën na ne parce que fu ñu mën a defee loolu tëwuñu te des na tuuti ñoo am lu daq yii fii waaw yow tolloog dañu nekk ak kilifa am na yoo xam ne boo ko dee wax sax day xaw a metti ci njaboot gis nga ci wàllu tariqa bi mag ñi duñu nangu mukk ñuy samp juma lu dul ñuy wëjji seen borom looloo tax moo tax ngeen ciy bàyyi xel moo tax boo gisee ñu joxe ordre ni nañu jublu ci jumaa ji rek xamal ni ñu ngi tàggoo looloo tax parce que du nekk juma kese juma bu am sirr lay doon moo tax bala ñuy joxe ndigal ba waaj pour dem moo taxoon sëñ Babacar nee na keroog bi ko Maodo ne demal nga yeggaleel ma jàkk ja ca Ndar man ma yeggale taalif bi bu may yeggalee taalif bi nga yeggale jàkk ja nag ma takk samay bagage te dem nee na mu ni kon nag naa yéexantal jàkk ji mu bañ a gaaw a pare ndax mu bañ teel dem waaye dafa toog rek sëñ Moussa Niang téléphoné ko ni ko góor gi jeexal na taalif bi ba mu ngi tëdd moo xam ni bu yéexee rek mu dem mu gaaw yeggale finition ya desoon ca jàkka ji ñëw indi caabi yu jox Maodo fekk mu ngi tëdd mu ni ko naka jàkka ji mu ni ko yegg na mu ni ko may di jeexal naa taalif bi mu ni ko waaw mu ni ko kon nag xanaa ñu ñaanalante bokk waaw laqad kuntu arju qabla dalika rufqatan wa qad anna li yaasun bi nayli marumi moo tax rek bala ñuy joxe ndigal ni sampal jàkka ji rek fekk nañu pare moo tax ñaanuñu yàlla nag ñu joxe gaaw léegi ndigal li waaw dañ ko bàyyi ba ca bu kenn xamul waaw na tabarakallahu ngeen xam loolu waaw moo tax mu wax leen ko noonu waaye bu jotee rek incha allah man ndax dama ko naroon def yëfu 6 mois yàlla xam na ni bu joxe woon ndigal 6 mois laa koy def parce que yonent bi waaye boobu façon nag da ngay xam ni lii man mi xaw ma sax nu ma ko xalaate waaw moo tax bis bu ñëwee incha allah yàlla baax na yàlla mottali bu ko defee rek kon ñu ngi sant kon ñi joxe faculté bi tabarkalla bâtiment bi able ko ñu def ci ouverture bi na yàlla ñoom itam taxawu leen te yàlla mottali seen yéene ak seen liggéey yàlla barkeel ko ñu ngi gërëm itam sunu mbokku bopp Mouhamed Lamine Donde tabarkalla ci wàllu Sud FM di gërëm itam bokkam yi mu bokkal liggéey bi ñoom Mansour Ndiaye ak ñi mel ni ñoom tabarkalla maa ngi jot ay bokk ci suba yëguma ko woon sax ni da ngeen amoon ay émission biig ay bokk yóbbante ma ni ma daal na ngeen leen jotal cant ndax tabarkalla li ñu def amal na nit ñi njariñ te rëy na te am na solo mu mel ni tabarkalla kooku yéen a ko moom yal na yàlla barkeel yépp moo tax Sëriñ Babacar Sy ñaaram yooyu rek mooy farata li mu waxoon ni bu leen jàng xuloo waaye na ngeen jàng tontu bu ñaareel bi mooy li mu waxoon ni lu ñu tayati na ngeen ko tàyyi loolu rek moo fi ne yéen a ko moom bu ko defee ngeen def ko ba ca des nag seen góor gi moo ko waxal boppam moom fayda la am mooy ci rek lu ne doo ko yàkkamti da ngay bàyyi ba waxtaan jot ma doon wax Moustapha mu ne ma làmmiñ du lekk morom ma ta ñorul waaw làmmiñ du lekk morom ma ta ñorul tax na kon nag lu ne da ngay xaar ba waxtaan jot rek ba dafay ñu ngay gërëm ñëpp ci biir loolu nag ay seen magu daara Mansour moo fi teewal sang yëpp moo fi teewal Sëriñ Habib moo fi teewal Mam Maodo moo fi teewal ñi ci des wa tabarakallahu na yàlla dogal nag yëfu pas-pas la
bu jotee ku am jotu ñëw fa tabarakallahu ñëw ba am na solo bu jotee it ku mu fekkee nga am ngànt ñi ci des taxawal la waaw noonu rek lañ doon demee fa tabarakallahu kon nag ñu ngay sant ñëpp sant képp koo xam ne am nga yéene ci wàllu liggéey bi di ñaan yàlla tette liggéey bi ba ngeen am ci résultat bu ngeen foogul woon wa tabarakallahu kon ñu ngi ànd ak yéen di ko suivre lu ñu ci am jotu ñëw teewe ko ñu ñëw teewe ko incha allah ñëw bi it xam ngeen ni boobu ba tey yéen a ngi may ñaan pour ma présider ko may gàntaluma pour bañ a ñëw waxtu wi daf ma fi warul woon fekk waaw temps yi yëpp togguma damay bouger lu bari waxtu wi waroon na fekk sax ma nekk àll loolu moo tax waaye dafa am gannaaw gi lu ma kilifa gi dénk ak lu ma sas ñaanoon nag ma def ko bala ma génn àll loolu moo taxoon temps yi mujj ma bouger tax na waaye rek yooyu yëpp ngi ci yoon bu ko defee liñ fi nekk si néew lu ca jot ñu war a ñëw ci daara ji ñu ñëw tabarkalla ànd ko bokk yi ci des waaw ngeen baal ma joxoon ngeen ma badge sax ma waroon koo takk badge baa ngi nii daale naa ko waaye comme dama ànd ak ay nawle te yoruñu badge du rafet ma takk badge bàyyi leen moo tax ma denc sama bos waaye mu ngi nii ci enveloppe bi waaw ok waaw xam naa da ngeen koo fàtti waaye ba ngeen jógee ngeen jox leen seen badge ndax ñoom it ci daara ji la ñu jëm si waaye sama bos a ngi nii nag bu dul woon loolu rek ma takk ko waaw dafay ngeen baal ma ko kon waaye bu may dellusi ci daara ji dinaa ko tapp ndax ngeen xàmmee ma waaw ordre la simaahum ok simaahum ok ordre la tax na tabarakallahu xam naa amul solo waaye xam naa li ngeen ci bëggoon nag mooy teewaay bi nag teewaay bi def nañu ko yal na yàlla di teew ci li ci des lépp te def ca barkeem def ca leeram ba yépp ñu jariñoo ko incha allah bu ñu jógee ci yi nag bala ñuy jëm ci université Ramadan dana def beneen daje ci niveau daayira bi yépp ci xalaat yi ñu am ak yi ñu fas di leen yëgal ni itam fan yii dama jóge ci daara ji fii dem ca daara ja fee ndax njaboot gi dañu soxla seen daara bopp dama bëgg ñu veiller ci seen éducation te bëgg it daara jee dund joxe na ay orientation pour ñu tëral programme pour dundal daara ji ñu nekk ci Yoff te mooy kër ga ñu def ko daara yaakaar naa ni Maxtaar dana ci waxtaan ak waa comité permanent bi ci point yi ma wax bu ñu ko tëralee ba noppi nag dinañu leen ko yëgal ñu dundal ko foofa ca kër ga ci wàllu daara ci niveau mag ñi ak ci niveau xale yi ak soxna yu jigéen yeeg la cay seen wàll yépp danañ ko seet wax leen ko bi ci des itam à partir de ce moment dinañu ubbi foofu benn secrétariat ci kër ga ku amati courrier bu jëm ci daayira bi wala mu jëm ci man nga dem ci secrétariat ba nga joxe ko foofa dinañ ma jox courrier bi parce que dafa bari courrier yuy tardé léegi wala yoo xam ni fa muy jaar léeg-léeg nit ñi duñ ko jotal si bu dee ñoom bada y a pas de problème buñ ko jotee dinañu ma répercuter ci saa si lettre yi waaye am na lettre yoo xam ne léeg-léeg nit laaj la ni am na ku ma ko joxoon fekk jotoo lettre bi waaw mu réer ci diggante bi taxay ne léeg-léeg mu nekk loo xam ne farata la ci borom moo tax ñuy def secrétariat boobu pour que lettre bu nit yi ndeeti rek ñu yóbbu ko foofu bu ñu ma koy indilee bu ma ko liiree dama koy répercuter waat selon responsable yi kenn ku ci ne
la ma la cay sant man la defar ci nangam ci lettre bi waaw la ca aju ñu def ko bu ko defee rek dinaa fa wut ay mag waaw yoo xam ne ñoo koy ñaan mag yi di ñëw di yendu foofa te léeg-léeg ay waajur ñëw wala ay mag yu mage te xëy na am na ci xale yi ñoo xam ne duñu xam nu ñuy waxee ak ñoom waa defee mag yooyu nag ñooy yendu foofa mag mu fa ñëw ñu boole la ak moom ñu recevoir la nga wax li la tax a jóg li nga bëgg ñu noté ko bu ñu jotee ñu rendre ma compte ni mag sàngam ñëwoon na fi lii ak lii la wax bu dee ko soxla audience ñu wax ma bu dee ko soxla leneen ñu wax ma la ca war ma def ko buñ ca jógee it dinañu jagleel bisu ajjuma mu nekk les jours d'audience foofa ca kër ga ku ma soxlaati ñu koy natt par ajjuma yi waaye ci biir ajjuma it duñ ko def ay sërëx dañ koy organiser ba xam nu muy demee bu ko defee yooyu yëpp ñu organiser waat ko pour que kër gi nag li mu nekk symbole mu servir ko loolu man maa leen ko doon yégal noonu rek bu ñu tëralee programme yi nag ñoom dinañ leen wax